benn loxo ñu non à la migration irrégulière xale yi gëm leen seen dëkk des ci seen dëkk liggéey ci seen dëkk tedd ci seen dëkk loolu laa bëgg ngeen xam ne mun na nekk te fii ci Sédhiou mën na nekk est-ce qu'on est d'accord? Hissez les drapeaux, frappez les balles à fond. Allez Africa, la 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 la. Kumba excellent. Kumba excellent. Kumba excellent. Kumba excellent. Population de Sédhiou, autorité administrative et coutumière de Sédhiou, Monsieur le gouverneur, Madame le gouverneur, Monsieur le vice-président du conseil départemental, Monsieur le préfet, ainsi que son adjoint, Monsieur l'adjoint au maire, Messieurs les représentants de l'OIM, Organisation internationale sur la migration, mon jeune frère et ami Papis Demba Cissé, fils de Sédhiou, chers invités, chers jeunes Sénégalais. En débutant ce programme de sensibilisation sur la lutte contre la migration irrégulière dans ce terroir qui me tient à cœur, en partenariat avec l'OIM, ce sont des milliers de nos fils qui quittent le pays dans des conditions irrégulières et qui s'exposent à l'incertitude et au désarroi et deviennent ainsi des victimes du rêve d'un Eldorado qui n'existe pas, d'un paradis sur terre qui n'en est pas un. Réveillez-vous, mes jeunes frères. Personne ne fera votre destin si ce n'est pas vous-même. L'avenir de l'Afrique est entre vos mains. Ni les pirogues de fortune, encore moins les routes sinueuses du désert ne sont des garanties d'émergence ou de réussite. Travaillez chez vous, y réussir, y gagner votre vie. Et ce nouveau slogan que je dédie aux jeunes pour dire non à l'immigration irrégulière, vous pouvez y parvenir, il faut juste y croire. Di leen gërëm di leen sant di gërëm OIM nga xam ne mooy organisation internationale bi nga xamante ni nii mooy xeex lépp luy migration bu jaarul yoon tey liggéey ci mbirum migration pour yombalal ko doomu aadama yi. jafe-jafe yi ak ambition yi dafa metti ba nga war ne yaa ngi gàddaay sam réew dem di wuti teraanga ci beneen réew ndax beneen réew boobu boo fa demee di fi wuti teraanga ñoom seen ay jeunes nga fay fekk ñoom ñoo toog ñu tabax seeni réew même bu fekkente ni chance yi bokkul. kon kenn ku nekk ci yéen rek ma di ko ñaax pour mu xam ne opportunité yi am na fii ci suñuy réew ci Sénégal ndax Sénégal réew mu am solo la réew mu nekk ci yoonu développement la te gëm naa ni kenn waru koo mën a développer kudul yéen ñi nga xamante ni nii yéen a dëkk ci réew mi muy xale yu góor ñi waxambaane yi njagamaar yi nga xam ne yéen a am doole war koo mën a defar. yéen yaay yi may attirer seen attention que seeni doom yi bu leen di sëfal pour kut ko kut ñuy dem parce que bëgg a dem taxul a mën a dem mooy tax a dem te mën a dem mooy am këyit yu mët pour dem. kon bu ngeen di dem dem leen ci këyit yu reer yoo xamante ni nii fa ngeen di dem ci Europe kenn du leen fa bunduxatal kenn du leen fa sonal ngeen liggéey ci seenum réew gañe seen alal ci seenum réew. loolu mooy slogan bi nga xamante ni nii bëgg naa ndaw ñépp jël ko adopté ko bis ni ki tey pour mën a wax non à la migration irrégulière. Est-ce que pare ngeen pour Kumba Gawlo? waa ku si bëgg sa yaay yëkkati sa loxo ku sopp Kumba Gawlo yëkkati sa loxo mu xool. ñu dem saa ñu dem saa sunu bëggee it mbëggee la nu bëgg la. loxo ca kaw waa Kaja
ndeysaan jeunesse sa am jamaak sa bëggul baax moo waral saa yoo waxee ñaari baat ni dama bëgg a sànni dem ba kaaw jeunesse jafe-jafe yi bëri na waaye warul tax nga gaas gëm leen seen bopp te ngeen xam ne ñàkkoo leen dara jeunesse Sédhiou ñàkkoo leen dara gëm leen seen bopp gaal boobu ngir gaay di jël di dem tukki du yoon bu baax yoon buy sànk la di leen ñaan ngeen jéggalu ci kaddu yi mais yoon la boo xamante ne day sànk nit. Merci beaucoup. Je crois en vous les jeunes et j'ai confiance en vous. Est-ce que je peux vous faire confiance? Est-ce que je peux compter sur vous pour respecter votre parole? Vous allez rester développer la ville, développer le pays, le Sénégal, développer Sédhiou, travailler dans cette ville, ne pas fuir, ne pas fuir, ne pas fuir, assumer et prendre vos responsabilités. Merci à la diva, merci à la diva de passer à la maison, parce que c'est comme ça que je l'appelle Sédhiou, la maison, parce que je dis souvent que c'est chez moi, parce que ce qu'elle est en train de combattre, c'est ça la pure réalité. L'immigration, c'est quelque chose qui est très très dur. Et on aimerait bien franchement que les jeunes ils arrêtent de prendre la pirogue, aller faire l'immigration, parce que c'est très dur, c'est très dur. Aïda Pendarama Fatoumata, Aïda Pendarama Fatoumata, Saliou, Alilou, Faliou, Aïda Pendarama Fatoumata, Aïda Pendarama Fatoumata, Saliou, Aliou, Falilou, Aïda Pendarama Fatoumata, Aïda Pendarama Fatoumata, Falilou, Saliou, Aliou, Tesa, Talking Drum Masaran. À la base, Abdoulaye Diagne. Merci.